مدني الحق المبين ما للبارية يبين وما لغير لا يبين من بستان ونعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكتابتي يا ربي كل مطالع لوجه ربي وبالكلامة وبالإشارة اهدي مريدا يطلب الإنارة. mbokk julli li ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare baax di amaan mbégte bu baax nag ci teewaay ci jotaay bi. léegi bëri ubbee yooyu ñu xamee ko suñu moom bindam lépp da yar te téere bi ñu nekk di Nahjul Qadaa'il Haaj téere boo xam ne dalay yar moo tax mu sabab ni ubbee bëri yooyu bi kitaabati ya rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. doonte am na téere bu ko jagleel waaye suñu moom léppam mbindam lépp ab yar la ay yar la. kon ñu ngi seen émission bii di Nourayni ki leen ko defal di seen ndongal daara Modou Samb ci seen bu am solo bi 3STV tey jii nag di juróom-ñeenteelu jotaay bi ci téere bu am solo boobu di Nahjul Qadaa'il Haaj. bee jàll nag ñi ngi doon wax ci ndaw yow naka nga war a toog ak mag ak boo toog ak moom ci jotaay ba naka nga war a comporté woo ca jotaay ba. mu mel ni kon loolu def na ci sara waaye daanaka sara boobu sax daanaka mooy leeral rek waaye kon dañuy jël sara boobu rek dem ci la ca des. te loolu dafa bokk ci la nga waxoon mooy ngay damm sab gis fanan ñamale woon. kon suñ bi wax daal ni wal tukthir litifaati min xayri xaaja fa innahu min alaamati l jahl. yow kat ndaw li bul bëril ab gestu moo xam da nga nekk jotaay wala da ngay nekk di dox moo xam waaye dox daal di gestu boo xam ne amoo ci aajo amoo lu la tax di gestu waaye da ngay nekk di gestu rek. kon nee na gestu bu bëri boobu daal mandargam dof dong la mandargam dof la. ndax wa qaala allahu taala qul lil mu'mini yaquddu min absaarihim kama wa ilayka asaara bi qawli. ndaxte suñ borom moo wax ci alquran yéen jullit ñu góor ñi waaye sant ko jullit ñu jigéen ñi dee leen damm seen gis mooy dee leen téye seeni gis bu leen di def lu ñëw ngeen xool ko. kon jullit daa am ñu ko xoollu daa war a xoollu waaye nag jaay lu ñëw rek nga xool ko moo xam góor gi la moo xam ko jigéen ci yàlla lam la dénk ci alquran mooy dammal sab gis mooy téye sab gis da nga yar sab gis daal. te bokk na yar ci gis nag mooy booy dox nga bañ a nekk di gestu bu bëri wala foo nekk di gestu bu bëri ndaxte gestu yu bëri mën naa am sa bët dal ci loo xam ne ni amaana boo yaroo sab gis loolu du ko gis. kon wala takun mukaththir iltifaati min gayri xaajati il jihaad loolu la waxaat. kon daal bul bëri gestu daal bul di ko bëril kon ndax fay nu alaamatu jahli yabiin fi kitaabillahi qul lil mu'miniin xam ne bëy yooyu la ñu wayaat mandargam dof la. kon fa kun li amri dhil wara mumtathila is jaa fi lxadiisi anna rajula. li ma lay dénk daal mooy toppal li nga xamee ni moom la sa boroom digal te mooy aaya boobu ñu waxoon ci ginnaaw sant ko jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ci ñuy téye seen gis. kon faaw ngay jëfee ndigal sa boroom loolu. ak benn xadis boo xamee ni dafa tàmbali anna rajula te xam naa dina ñëw ci kanam daka junj baat bi noonu waaye xadis bi dina ko indi ci kanam. xadis boobu la ñuy jàngale buñ ci egsee dana leer ñu bëgg wax. wa qaala xidaman shaa'irun wa innaka fala takun dahran mujilan tarfaka. am na benn waykat bu waxoon bu yàgg shaa'ir lan la waxoon yow daal bul nekk daal ci jamono di wëndeel sab gis maanaam lu ñëw nga xool ko déedéet. tey loolu dana buñ duggee ba ci biir ci ab gis danse yi ci nekk dina leer. kon nit ki li ñu waxoon léegi na yar ay bëtam ba bul nekk lu ñëw rek nga ni lii dama ko war a xool. ndax ñu bëri boo leen waxee mu ni sama bët yi ba ma koy yàlla jox wala ba ma koy sàkk xoola taxoon dëgg la xoola taxoon waaye daa am lu la sant
nga xool ko am lum la tere nga bañ koo xool kon falaa takun dëhran mujilan tarfaka sa gis daal bu ko fu ne nga sànni ko fa yaxni annaka waajibun alayka an tamtathila ma amaraka bihi rabbuka min xaddil basar li anna fi lxadis anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna arrajula la yanduru nasratan yanqalu bihi qalbahu kama yanqalu al adim fi itibaaxi laa yantafi bi abadan kon war na ci yow nga li ñu waxoon nga topp li la sa borom digal ci ab sab gis te yonent sallallahu alayhi wasallam xadis bi ñu waxoon junj ko mooy ana rajula googu xadis boobu moom la indi nii ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni waa ji kat du dañ di xool di mbir mu ñëw mu xool ko di ko xool ba day mujj xolam boobu day mujj tuxu bu tuxoo mu misaa ko ci kem der bi nga xamee ni dañ koo xar mi rey ba pare der bi ñu bàyyi ko noonu rek kenn defaru ko der bi noonu mu mujj kotamboo loolu mujj maanaam ba tey boo ci bëggoon defar ay dàll dootu mën a nekk ndax der bi yàqu na day mujj xol bi day yàqu noonu xam nga der bi nga xar mi nga rey der bi soo ko defaree der boobu boo ko wullee mën nga ci def ay dàll mën nga ci def saak lu nu mën nga ci def ci der boobu waaye nag der bi boo ko sàgganee defaroo ko wulliwoo ko bàyyi ko noonu der bi amee 2 fan rek ba xasa wow sayee boobu der moom sànni rek baaxutul kon xol daa bëgg ni noo bëgg mu mel ni war naa mel ni waaye boo sàgganee sa xol ba muy xase yàqu kàllaa barraana rek ala qulubihim ma kaanu yaksibuun kon xol boobu moom xol bu yàqu la boo xamee ni borom dootu mën a jëriñoo waaru suñu borom dootu mën a jëriñoo leer suñu borom te loolu li koy waral wax na ko mooy yonent sallallahu alayhi wasallam ak xoolin ci lay juddoo xool boobu ngay xool lay def benn tache sa xol tache boobu nag su fekkee da nga tuuboo ko jégloo ko dolliwaat beneen day defaat beneen tache rek bu dee xol bi dañuy kuk xol boobu xasee egg foofu nag li yàlla wax ne xatamallahu ala qulubihim boobu wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawa wa lahum azabun azim loolu doo nga ci mujj te yàlla ci àll musul kon nit ki na yar xoolina bu bañee lii dal ko te ëllëgatee sax xol boobu du la jëriñ dara ndaxte lin ni yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata allah bi qalbin salim gisoo alal ak ay doom du la jëriñ ëllëg dara connaissance du la fa jëriñ lu dul xol bu sell rek te lépp loo xam ne dalay xañ xol bu sell kon waroon koo daw te yàlla neen ku fi indi xol bu sell daal man kooku la moom moo gën a yenn salaam sa wax ci xaddis ni am na benn lumb bu nekk ci nit bu baaxee léppam day baax waaye su bonee xasee yàqu léppam yàqu ban ko laajee ne ko loolu lu mu doon dana alahiyal qalbu loolu mooy xol kon xol bu xasee baax rek sa cër yépp day mujj baax bët bi day mujj baax lépp day baax tànk bi day mujj kii làmmiñ day kii waaye nag bu xol bi xasee yàqu moom sa yee dara dootu baax te xoolin woowu nag te xol boobu day branchement yi mboolem cër yi bépp cër bu activité bu mu def rek day branché wu ci xol bi kon bët lu mu xool rek ma ngi dem na ca xol ba directement taas nopp bi lu mu diglu rek dem na ca xol ba kon ba làmmiñ bi lu mu waxi noonu jeexintal na ca xol ba kon xol bi mooy lépp kon suñu moo tax yoon saa ni nit ki daal xool boobu muy xool day mujj ak xol ba day mujj yàqu tux ba nga xam ne noonu misaaka ci der boobu noonu kon beneen waykat wax ni waxaala sha'ir wa innaka in arsalta tarfaka ra'idan li qalbika yawma itabatka almanadiru ra'ayta alladi la kulluhu anta qadir alayhi wala an ba'din anta sabiru sha'ir bi dafa wax ni yow bu fekkee daal dangaa yónni say bët rek fu la neex xool nga yow daal dangaa boyal say bët yónni ko loolu la neex nga xool doo leen contrôler ci dara bis dana ñëw sa xoolin yooyu dana la sonal bis a ngi ci bis yi xool yooyu nga doon xool dana ñëw mu sonal boo xamee ni la ca nekk ci ay mbugal la ca nekk ci musiba doo ko àttan ci mbugal mi waaye tamit mënoo ko muñ mel ni mbugal mën na ci war a mbugal lu mu tuuti rek mel ni moom sax mënoo ko muñ kon nit ki nay sàmmonteeg ay gëtam ca la muy xool comme ni nga sàmmonteeg saw làmmiñ sàmmonteeg ak sa biir saw pëy sàmmonteeg say loxo sàmmonteeg say tànk noonu nga sàmmonteeg say gët ndax en général bët du mu gis rek xel mi xalaat bu ko xol bi kii rek cëri jug dem defi ko kon day mel ni bàkkaar acte bi njëkk ci kii mooy gis ga boo amaana boo gisul woon da nga mucc yooyu waaye boo xasee gis rek léegi rek day daal di dem ci xol ba defa taas léegi xel mi tàmbalee ko di xalaat da nga gisoon bu loolu doy na bu soog mën ngaa jug ngir dem defi loola bàkkaar boobu te
te loolu la ko sabab lépp ca gis bala amaana boo gisu woon loolu mën ngaa mucc ci loolu moo tax ay bët daal lu mat di bàyyi xel la kon xam naa ñuy wax ni waxtu gën na ñu ngi taxalu foofu buñ ñëwaate insha allah rabbi kon naa ci tiiram solo bi bu leen toxal seen diglu fii la ci 3STV wasalaamu aleykum wa rahmatullah نالوا بقف الذي جاء الأمين به حلي من الصلاة كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي قلم